naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen si sunu revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi nee ma xam nga 14 milliards de francs CFA moom la ñii di laaj de yëgle kaay gi naan man ñiy balay dëkk bee koy laaj République quotidien yëgle kaay naan man ñoom kay neeñu grève illimité la ñu fas yéenee nekke fileeg joxuñu leen seen koppar yi nga xamante ni moom la leen nguur gi yoreel arrêt de travail illimité ñu fas yéene ko doon ak niki alxames ci territoire national bi yëpp neeñu duñu ba fenn ñoom nee nañ atum 2023 xam nga ñaata la leen yoreel 1 milliard 900 yëgle kaay gi naan man atum 2024 bi ndax dañ leen a yoreeli bor ma ne ko bor bu géeju sax kay gën a bëri sax kay bor bi nga xamante ni moom lañ leen yoreeloon ca 2023 ba 2024 12 milliards 500 la ñu xamle ubbil yéene kaay bi xam nga ni lii bari na ana lan mooy solution bi yëgle kaay gi naan man solution bi nga xamante ni mooy dox diggante nguur gi ak askan wi ci jëmi boppam Pape Alé Niang xamle na ko pan moom mooy directeur u RTS yëgle kaay gi naan man la mu xamle mooy wax leen dëgg askan wi moo gën te dëgg jàmm du am fu dëgg amul moom kay fu mu yenduwul du fa fanaan ubbil yéene kaay bés bi la jour yëgle kaay naan man nañu waxtaane dégâts yu bari yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku sur les rails du torsion Kaffrine Tamba terrain bi ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man xama kañ lañ ko war a dégg mu naan pipam décembre ci jëmi boppam la war na siffler décembre 2023 gële ñu génn waa te kat loo ci xamul ci torsion gilee xam nga ñaata milliards lañ fa def 36 milliards seetal ma loolu ci torsion bés bi la jour yëgle kaay naan man bul dem taxawal fa nga xamante ni moo di fa Medina Gunaas la fa xew a yéemata doy waar laa wax ñoom de mer ba futtu lanu dem ndax benn gendarme ci jëmi boppam moo fa mbëkk benn waay ubbi yëglekaayu bés bi la jour xëtam mu njëkk maa ngay fësal watab gendarme baa nga taxaw ñu taxawaat ci le public quotidien yëglekaay mu naat ni ma nañ dem fa nga xamante ni moo di ca Mbàkke ci jëmi boppam laa la wax ndaw si di aw xale wu jigéen moom ci jëmi boppam laa la wax ñeenti nit di ñeenti góor laa wax ñoo àgg ci kaw caxatee ko violé ko seetal ma lii te njakkat ñi ngi ko defee ci kanamu koppeem moo bu dee ni gudd la boo ragalee ci jëmi boppam laa wax looy ànde ak saw coro di dugg ci yenn milieu yi maa ngay dugg ci yenn ruq yi segam da ngaa ragal moom de ci jëmi boppam laa wax gaañi wéyoo na ndawam si lee ci kanamam seetal ma lii uqiwul waxul ŋaangul deful leen ni yàgg taxaw waa lii ñaaw leneen li ñaaw ba àgg ci loolu yëgle kaay gi naan man mooy li nga xamante ni moo xew ci BFM bi lee kaay ma xamal la de ci jëmi boppam BFM bi laa la wax ay xale man de gone yi lépp loo xalaat ni ñemewuñ ko rek fekk na ñeme nañ ko ba romb ko ba jéggi ko jàll laa wax am na ci gone yooyu ragalun gàcce de danoo mel ni ku tiimu bu ruy rek yëngal naan le républicain yëgle kaay naan man furóot ca BFM ba kay moom la si nemmeeku candidat wi ci jëmi boppam dàq nañ ko exclu nañ ko mani bokkatul ca ñay def de ginnaaw partagé koo xamante ni moom la partagé épreuve bi ci aw groupe WhatsApp boo xamante ni 17 personnes a nga ca biir seetal ma lii te moo ne épreuve bi ci jëmi boppam xam nga abordable def na ko ci jëmi boppam te yenn élèves yi jàng yëpp confiance bu mat sëkk la ñu am ñii li ñu def liñ ci jëlee mooy kaso moom lan ca amee yëgle kaay gi naan man nañ dem ca Louga foofa ci jëmi boppam laa wax ñetti jakarta maan lanu tëj xam nga lu leen jàppee tentative de viol waa man de lu dar gaañi man moo ma yéem te jaaxal ma ci réew askanu sunu gaal su ay yëgle kaay naan man ñoom jakarta maan yi ci réew mi nag fi ñu toll ni tembe nag ñi ngi waajal aw révolte nag jóg taxawal nag xeex seen àq ak seen yelleef ci réew ci li jëm ci wàllum contrôle routier yi nga xamante ni mujj na nekk mbirum systématique nag ci semaine yi ñu génn kaay wuyul ki nga xamante ni moo di Babacar Lay 26 ans la am moom nag li mu jàpp mooy ñoom day dañoo bëgg génne leen ci capital bi nga xamante ni ñoom ñëpp xam nañ ne ci dëgg-dëgg mën nañ fee amee lu nu bëgg ci lu jëm ci wàllum càq-càq Omar Bari 27 ans la am moom ne régime bu bees bi da koo bett ndax daj na lu na ngir ñu falu amul lu ma dajul ci projet bi lee Omar Bali dawarkatu Jakarta koy wax de déglu leen demoon naa ba àgg ci jenn jamono Omar ay wax jël sama moto bi daal di ko ranger denc ko ngir mën a génn ci mbedd mi jàmmaarloo manifesté wu ndax gëm projet bi lee dem na ba naan même bu fekkente ni nekkuñu ci règle autorités yi nañ ñu comprendre te yombal ñu lëggéey bi lee jàpp lañu ñu mën a am papier yépp yi ñu war a am ba ci permis de conduire carte grise ci tarif yoo xamante ne ay tarif yu yomb la bu ko defee jakartamaan yépp légal te Rufisque sax itam daje nañu ñoom jakartamaan ya wone seen bopp te dëgg mbam gàtt na waaye ci jur gi la bokk nag yum askan sunu gaal nag déglu leen ma météo wax na ne tey ci talaata bi ci jëmi boppam laa wax bu nu wëttuwul ndox mu bare bari dina wàcc ci dëkk bi ndox mu tàkk lool ci réewum askan sunu gaal gi lee lees nara nemmeeku tey ci talaata bi yëglekaay bee ko xamle enquête yëglekaay lu mu xamle mu ni ma ca assemblée ci jëmi boppam waa plénière du parlement la CEDEAO waa Guy Marius Sagna ci jëmi boppam ma ngay semen le chaos nag waa ci lu jëm ci wàllum déclaration politique générale bi nag enquête yëglekaay naan man fi mu toll nii tembe ñetti groupe yi nga xamante ne ñoo nekk ca assemblée yëpp groupe 3 groupes parlementaires yëpp laa wax fi mu toll nii tembe ñoo bokk yoon wu nu jëm ci wàllum waxtaan ci lu jëm ci wàllum déclaration politique générale gi lee amuñu benn jafe-jafe l'observateur yëglekaay dikk ak man ci noppi gi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias dëkk ci jamono ji ñu toll nii tembe ndax mbir mi defetu Khalifa Sall baa ko waral wala ndax jamono ji ñu toll nii tembe moo laaj tekkaara tekk gi nga xamante ni moom la Tapha Tine ni tekk ci kanamu Balla
Balla Gaye 2 ba mënta yëkkati ay loxo ndax entraînement bu ëpp ko waral ndax kat ku ne xam na ni bu dee entraînement dong ak liggéey moom def na ko ci combat mag Balla Gaye 2 doomi Double Less Triple Less Maxi Sa Thiès yëkkati ay kàddu naan man de xamoon naan Tapha Tine ci jëmi boppam du xeex ma dem bay jàll la dépêche républicaine yëgle kaay naan man que cherche les nouvelles autorités ana lan la ñuy xaar ci lu jëm ci wàllum publication des conventions de la presse moo ma jaaxal léegi ko yëgle kaay naan man Balla Gaye 2 mi nga doon tudd léegi yaayam wax na nee nag moom mën naa daje ak Modou Xarañ Lo moom Balla Gaye bu fekkente ni Modou Lo pare na bëgg na ko bërër bi ne pare na proposition yépp nag la ñu ubbil tànk te ba pare naan dama masa am confiance ci sama doom ji lee ndax xam naa ne amul lu muy tiit te amul lu muy ragal Balla Gaye 2 Eumeu Sène surtout ay yëgle kaay naan man Pikine ci jëmi boppam ma ngay laaj ci lu toll ci diggante 130 ba 150 millions Aziz Ndiaye bëgg a taxawal combat bu ni mel cey Eumeu Sène fu ko Balla Gaye 2 séenee xelam dem ci ñaari défaite ya cey Balla Gaye fu ko Modou Lo séenee xelam dem ci ñaari défaite ya fu ko Tapha Tine itam séenee xel ma dem ca ñaar ya waaye Modou Xarañ Lo fu ko Eumeu Sène séenee xel ma dem ca ñaari défaite ya moo ana ñoom ñi kan moo ci man moo jaral laajte si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caagin jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye jox leen nag dikk daje ba suba ak jàmm ak salaam nag di ñaan yàlla def ko ci réew mi askanu sunu gaal waa ñiy bale tey réclamer seen payoor bor bu leen état yoreel nañ leen ko jox rek waaw nañ leen ko fay ndax kat liggéey la liggéey boo xamante ne la nag wax dëgg gaañi guddi gi da nga leen di gis ci tali bi nuy bale bu fekkee ñoom la sax est-ce que ñoom ci lañ bokk waaye daal dafa mel ni ñuy bale la ñëpp rek da nga leen di gis ci tali bi ñuy bale bëccëg gi tem noonu kon nag dañ leen jàppale ma ne ko nañ leen jàppale daal waaw ma ne nañ leen jàppale moo gën a wóor waaw mi ngi noonu kon nag bëgg nañu jox ñëpp seen wàcc waaye kontaane leen itam nag di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la ba tax na kon saa su nekk rek ñuy am mbégte contentement di ànd ak yéen liggéey bi ngeen ñuy teewlu may wax rek ni réew mi askanu sunu gaal li fi gën a doy waar te gën a mën a yóbbu nit ci safaan mooy tuumaal doomu aadama koo xamul nu mu mel koo xamul ci lu mu ne koo xamul luy njariñam xamoo luy ayibam xamoo dara ci moom nga di ko tuumaal dafa nekk loo xamante ni lu ñaaw la lu ñaawa la kon nag ñuy wax rek d'une manière générale bul nekk ak sarak di ko tuumaal nga nekk ak sa dëkkandoo ci ab dëkk ci benn koñ nga gis ko muy dem di dikk nga naan kii li mu yor nii boo demee nangam ak nangam sàngam wala nga gis jigéen di ab xale bu jigéen di dem di dikk nga naan kii ci nangam lay fanaan ci nangam billaay moo nangam moo xamoo ci lu mu ne gis nga tuuma dafa nekk mbir moo xamante ni yàlla du ko baale parce que ki ngay tuumaal di wax ci moom di yëkkati ay kàddu di ko teg ci ab deram ci jooji la jamono bu fekkante ni am na ñoo xamante ni amoon na njortu lu rafet ci moom ci jamono ji nga xamante ni yaa ngi yëkkati ay kàddu di ko tuumaal bu fekkente ni am na ñoo xamante ni amoon na njort lu rafet lool ci moom di ko jaajëfal ak di kontaan ci moom naan diw de ku baax la diw de nangam ñoo xamante ni am na njort lu rafet ci moom yow nga tuumaal ko am na kàddu yooyu yëkkati ci moom mën naa yëngal seen xel bu dee ni nag ku ko gëm à 100% comme koo xamante ni moom xam na ni diw mi kat ku baax la. loolu mu def ko ci ab xolam def ko ci ab xelam 100% loo mën a wax ci moom it du la faale li jëntiw la waaw waaye daal li jëm ci wàllum tuuma moom dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la kon nag tey tuuma laa indi pour nu waxtaane ko tuuma baaxul dafa nekk loo xamante ni lu ñaaw la kon nag nan ko moytandu ko bu baax a baax surtout ci réew mi ni nekk di réewum askanu sunu gaal nga nekk ci kër di tuumaal koo xamante ni yow defu la lenn lu dul danga koo soxore kese li mu am nga di ko tuumal waaye diw mi nga xam ne nangam diw waaye foo toog yàq ko loolu baaxul nga ne ci koñ di tuumaal nit koo xamante ni leer na ni kii liggéey la gëm nga ne ci ab dëkk di tuumaal koo xamante ni leer na ni kii ci li mu nekk mooy dëgg koo ngay nekk ci am réew di tuumaal koo xamante ni def lu baax dong la xam c'est pas kii nekk na loo xamante ni lu doy waar la nañ ci bàyyi xel waaw maa ko digge woon démb maa ne woon tey jii ak lu mën a xew dinaa tudd turu mboole seen ñi nga xamante ni dañoo commentaire maa ko digge woon kon nag faaw rek ma daal di koo defee ni nga xamante ni noonu laa ko diglee waaw digge bor la ma ne ko digge kat da di bor waaw digge kat ma ne ko digge kat da di bor ma ne ko digge kat da di bor
kon nag faaw ma def li nga xamante ni moom laa digle woon moom Modou Cissé moom laa gis ci commentaire yi Serge Dione sama xarit Poulo sama nit la maa ngi koy bigi bu baax a baax El Hadji Mandiaye dem itam sama waay la Lamine Touré borom Gambie man Lamine Touré rek laa koy wax Omar Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax Abdou Kane di bigee Absa Gueye di bigee Samba Balde bu baax a baax di bigee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu Maas maa ngi lay nuyu bu baax a baax Masay maa ngi lay bigee Thierno Mbaye maa ngi lay bigee bu baax a baax di bigee Papa Thiaw di bigee El Hadji Ba sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di bigee Ami Jabaay sama yaay la di bigee Binta Sarr di bigee Keba Dia di bigee Modou Baye Modou Yadd di bigee Mor Seck di bigee Amina Pouy maa ngi bigee bu baax a baax Mas Pouy itam di bigee Mame Diarra Guèye bu baax a baax itam di nuyu bu baax a baax itam ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Diagne Cheikh Ñing maa ngi koy bigee bu baax a baax di bigee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu Aboubacry maa ngi koy bigee bu baax a baax dama xamul ndax Aboubacry daaba la wala waaye Aboubacry mii daal maa ngi koy nuyu nee na ma cool ayca Jaja Diop maa ngi lay bigee nee na ma yow rek laay topp depuis Kolda Jaja yow itam lay wër Jaja mbaa am nga jàmm Mamadou Diouf a ngi nii bëgg naa ko Michel Tine di bëgg Cheikh Oumar Diop itam Khady Anne maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mor Seck sama xarit la Papa Thiaw itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee Laat Diop di bëggee Mamadou Sow Diaw sama xarit la di ko bëggee di ko jox wàcc waayam di bëggee Dame Kunta di bëggee Cheikh Wade itam di bëggee Mamadou Makhtar Diagne di bëggee bu baax a baax El Hadj Ngom Abdou Dieng maa ngi koy bëggee bu baax a baax Ndiaga Guèye maa ngi koy nuyu di bëggee ay Bousso di bëggee bu baax a baax Modou Lay bi 1 ak 2 Mamadou Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax Khadim Diagne itam maa ngi koy bëggee Ibra Fati di bëggee Babacar Sonko soxna maa ngi koy bëggee di bëggee Saliou Silla di bëggee Abdou Dieng di bëggee képp ku may bàyyi xel seen mbokk seen xarit Fall Dambel ca Pirum Ndëri ca Gossas sa Ceeju Matam ba ci Kicoor fu waay nekk ba Dakar Jaxaay 2 Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi lay nuyu di bëggee mboole seen staff bi ñoom Amadou Pape Mourake Diagne ñëpp rek bëggee naa ñëpp bàyyiwuma kenn képp ku may bàyyi xel maa ngi lay bëggee di kontaane képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu seen mbokk seen xarit Fall Damel ñu jox leen dig daje gars yi ba suba ak jàmm dooley jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la waa Pirum Ndëri jërë ngeen jëf waa Gossas itam noonu